awliya seytaan dañoo ànd ak jinne ins wal jinn dañuy ànd te boo waxee ci mushrik gi da ngay laal ñaar ñële léegi su boobaa nag boo amulee sécurité maanaam mën nañ laa indil problème loolu moo tax daara Kennel Yàlla maanaam sécurité lay jàngale waaw sécurité lay jàngale waaw sécurité boobu nag boo xam ni mënta toj muy lu am solo loo xam ni bu jàllul dara du jàll moo tax dañuy bokk sant borom bi tabaraka wa taala bu baax a baax ndax mission bi mission prophétique la ndeysaan dama nekk Wakam 2006 di waxtaan benn guddi mu am benn waay boo xam ni jàngalekat la ci nasrania ñu di ko wax Alpha moom nag mosuñu woon xamante dafa dem bay bëgg a dugg ci benn boutique mu dégg kàddu yi mu daal di wàññeekuwaat daal di ñëw ne benn xale waaye yéen ci kan la ñu ne ko kii de suñu benn gan la mu leen waaye yéen kii xam ngeen ko kii mission bi mu yore xam ngeen ko bi muy wax loolu kàddoom day rëcc di dugg xoolal damaa am pause rek mu daal di ñëw ci man quoi daal di may nuyu xoolal daal di toog ni sam rek di ma déglu ba ma pare léegi xale di doon bagage ci di dem mu ñëw ne ma sëñ bi ma ne ko waaw mun ma yow deewa ko léegi de xam nga loo dox loolu la ma ko waxee mun ma dootuma lekk yow doo lekk mun ma foo dëkk ñu ànd ba kër docteur moom ko léegi nag fa la commencé chaque fin de mois day jënd ñaari ravitaillement Alpha Diallo da ko doon jënd wax ji dana dugg ci portable am wala war a ba kaab lu mu doon jënd këram da koy def ñaar di ko indi ci man munuma du ma lekk ngay fande ndax yow da nga jóg pour sauver humanité wala war a ba kaab mu def nag ay record yu mag xoolal mu def ma jamono boobu saako cassette lu nekk yooyu la mu indi ko tegal ma ko ne ma cassette yi mboolem fu ma doon déglu ci réew mi ma ne ko mun ma doxal ci koom munu ma léegi ba dañu jëlee ci ay cassette la ñuy jeex ba pare parce que yow ma ne ko waaw munu ma yow laay déglu léegi munu ma borom xam-xam yëpp déglu naa leen mais yow buntu bii nga ubbi ma naa ne ko waaw munu ma la ñuy wax ñoom mënta jàll ci bii jàllul Kennel Yàlla dara mënul jàll ca boobu jàllul waaw moom professeur la mu ngi tudd Alpha Diallo damay wax lu baax li mu def ci daara ji voilà loolu 2006 la walaay ndeysaan munu ma yow ma naa ne ko munu ma bu ma lekk naan te yow doo lekk naan yow waaw mun chaque fin de mois day jënd ñaari ravitaillement indi benn ci man yëpp benn këram waaw ma di ko sant di ko gërëm muy ku baax te it bi ñu dajee daf ma xamal carrément benn bés wét nañ di waxtaan mu jékki-jékki munu ma sëñ bi ma ne ko mun ma yow deewa ba léegi ma ne ko daa ko wax loolu mun yëpp mun ma mission bi nga yor la mun ma yow ma ne ko mun ma na sa xel dal yow dama ko fenn yàlla dogal benn guddi mooy bi suma doom jooju juddoo rakku kii Ndeye Diallo léegi bi mu juddoo ci semaine boobu may lijjanti ay mbiram ma jóge sebi ko taan guddi ay boori minute mu lay mu mbëkk benn mbaam fële ca campement Ngexo dama ko mbëkk boo gidon moto bi dafa lemu yàlla dogal ma cëppalu fële bi may cëppal ci kaw dama tourné maa ngi ne Allahu Akbar bi moto bi daanoo daf doon glissé nii bay tàkk xoolal ma pare këpp ko jàll rek benn oto jàll mais gis nga Pël Fuuta bi njëkk ci man dafa yuuxu mun ma oustaz yow too dee ci tali bi yow oto du la rey wallaay warabul kaaba mun ma yow ma ne ko mun ma oto du la rey yow doo dee léegi gis nga ñaari nit xoolal affaire bi il faisait 2 heures du matin xoolal ku ñëw rek mun leen oustaz bi la ñu ne war ana nit ki mbaam bi sur place la dee xoolal ana borom moto bi xoolal dafa lemu ñu ne ana borom moto bi ñu ne mooy borom teget ba la taxaw mu ne non kii xam naa ko oustaz bi non oto du ko rey kii dee fii yow oustaz ma ne ko mu ne ma non doo dee fii walaay ndeysaan sama yaram di daw mu ne ma yow xam naa la fekk naa la buy ko man maa yoroon Mercedes bu jaune bi te ma indi woon jigéen ñi karam mais ni ma la déggee ma ne ko mu ne ma non il faut que yàlla aar la il faut que yàlla aar la parce que da nga jóg pour sauver humanité mu ne ma yow doo dee léegi dégg nga ko xam nga nag loolu du man maa koy waxal sama bopp waaye jaamu yàlla yi nga xam ne ñoom la yàlla tàggat xoolal ñoom ñoo koy waxal seen bopp te boo seetloo daara ji ndëkk sërëx yi muy jaar yëpp bala ngay xam ne daara ji sikkul ci dëggantaan lay doxe maanaam tey ji sëriñ bi nga teg ko ci ko tali bi nga xool gis nga circulation bi ci boppam yàlla da koy ubbi xoolal da ngay am sécurité ba yëg ni yow yaa ngi dégg yaa ngi ci sécurité loolu mooy li am ndax lii sécurité malayka la maanaam xoolal du sécurité jinne ndax loolu moo mën a aar lii loolu moo ko mën a couvrir parce que li ko waral mooy buntu la boo xam ni moom moo jommal iblis
gis nga daara ji moom mooy problème mu iblis gis nga daara ji mooy problème mu awliya seytaan yi daara ji mooy problème mu musrik daara ji mooy problème mu insi wal jinn ndax lu ko waral mooy ku ci rëcc rek da ngay leen di të te ñooñu fi mu nekk ni tey ñoom ñoo téye adduna bi waaw ñoom ñoo téye adduna bi nit ñaa ngi nangu lu ñu mënoon a bañ ndax lu waral loolu mooy dañu leen a jibar dañ leen jibar ba nga ne tot ñu soog laa laaj ngay wax loolu nangu woo jibar loolu moo tax gars yi da ngay dem ba ci biir nga naan jiw war nañu ndax la mu waxoon di tayu ko